mari orang dari situ punya apa lah? Nyelutuk lah sebab nyelutuk dia lah. Nyelutuk lah. Ini ada mana sih? Lepas kita kalau banyak lagi kita kalau apa? Banyak lagi kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbok kiri, mbok kita ini kita di malam nasya silba ke al-muqtar mu'min bahdino assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita di gini nolong ini sambil kita di nugerem kita di nyujajakul kisdiak dengan hamni amal nuniko kita lakukan ay akhir-akhir ini ziar bom nuniko amal. Jadi yang gini asun borong lip lu ni pas iya mana kau yalah debal. Iya mana dia yalah debal ayu adna agi alahirat. Iya mana dia yalah debal jibul adna agi alahirat. Iya mana dia yalah fakar mubulum adna ag mubulum alahirat. Kecil ni jinjarinya adna agi alahirat. Yoy nak daf ñi tok ko ko suñu seul sam ci mbale rek ñi ci and ci siar ne mo ngi ma sa re sant ci mbolem ñun ñi nga xamne and nañ ci siar bi soxle Dakar yi ku te digne na mo ngi leen di sant bayyi wul kenn ñi teew ak ñi nga xamne teewu sant gogo nak mo ngi koy jaar ci soxna xam barke faal ngir soxna xam barke ñu mëna jallale siyar gogo ci boole mo ki daal wi soxna yépp ak goor yalla yi nga xam dañu mëna fa andak ñu leen ci jappalé ñom ñepp ku tay di ñëna mo ngi sant di ñu gëreem di sant nak serigne fallu barke ndaay ci taxaway ci soxna yi aku jappale di sant nak cheikh khadim do momi ci taxawayam ci kurel gi di sefati na am ak ci kurel dakar nak di sefati khassa ngi ñaanal yalla cheikh khadim do yalla ko yalla dimbali yalla ko yalla taxaw santu wa bismillah yep di san nun wahid billahi bi khidmatul khadim ñun ñep ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk biti réew di ñun ndokkel ci wéru tedd wi ñu nekk bu shahru ramadan al mubarak amne wéer la wu barkel wéer la wu mag wéer la wu fess del ak leer wéer la wu bari ay ngeneel nga xamne yalla bi sallallahu alaihi wasallam wa hani as-sawm junna neena ko fakla fakla nak ni da xare ñoko yor nga xamne lool ni da xare ñoko yor tay tax fitt bi la jam boy re xet tamit dang ko meuna fegge xet ba wala jaasi julla bëgg door nena pakk bobu man na la ca dimbali ba yoy yeb ben do la dal mu ni ko non la mel ci sawara da fay dox digënté jam bi ak sawara
kon as-sawm junna kor da fay lak ay bakar kor fay lak ay bakar walane kor bakor jota ne kor bakor jota julli aljuma bo julli aljuma jota julli aljuma bo julli aljuma jota julli jurom ba julli jurom jota julli jurom bo julli jurom jota kafara bakar yi dañi kafara bakar yi fekkene moy tan ci wa bakar yi magi su fekkene ni bur buru nga bo may du ko bakar yi magi sa sala wal kabair ida ida yi tan wal kabair wa kay ton kor bari na ngeen lol kon ku te digi ne kor bari na ngeen lol bo wara wero kor na ko wara wore su fekkene ni jam bi wor na wero kor nim ko wara wore moy tan ko bakar yi magi sa moy du ko bakar yi magi dafa melni koor gogou da na la garanti am ak mo xamne dul la fi bindal ak bakkar nga julle aljuma ba aljuma ñewat dul la bindal ak bakkar ba tay nga julle julle farata ba julle farata ci jotat dul la bindal ak bakkar ñu gis ni yalla ni mbare yermane ci daara lu doob jam ni li ni def ci ndoum te mu meuna kafara yoy yeb jur wa bi moy ndoum te yi nga xamni jam yi dañ koy def manam mu meuna kafara ya mu ko def fat koor tamit ci la guddi gi nga xamni mo gën jinni wer nek koor tamit ci la guddi gi nga xamni mo gën jinni wer nek laylatul qadr khayrun min alf shahr laylatul qadr khayrun min alf shahr ni wer nak juroom ñett fukki at la yu doftal te lolu ko ko su yalla topu jeuf yaakar na le boko dundate bo moy tu do to fi yangat te lolu kepp ku yalla topu jeuf boko dundé ko dafa dal ci lo ci doftal do fi yaakar jaamu yalla juroom ñett fukki at yu doftal ñu nangu jaamu yalla juroom ñett fukki at yu doftal dañ nangu guddi gi nga xamni mo gën jinni wër ci wër ko la nek kon loolu kep war na tax ñu fonk wër ko ko ci la yalla di ubbi buntu aljana yi te buntu sawara yi ci la yalla di jeng shayatin yi nga xamni shaytané yow doole jiñ amal dootuñ ko am yaq gën doon yaq dootuñ ko man dugg gën doon dugg ci xoole minde fi di leen jax jaxal dootuñ ko man nga xamni bakkar bu ñu def rek ci bakkanam la tegu waaye shaytané tegu ko ko lolé lepp nak ci gëné lu ko nga bok koor yermande la ndax kepp ko wor ku ne da nga gis xif ak mar di metté di nga xamné dékété ni li ma yépp am na ñoo xamné mo lay dékké ko ko yépp ñoo xamné ñett lek yi moy añ reer ngek yi ñu koy saxal bari wul munu ñu ko saxalo ñett yépp bari na ñoo xamné dañu nga xamne bari na ñoo xamne bu dé jot bu ñu leer léñu ñu jënd foolé rek wala lu mel non rek dëgër lo ko rek am na ñoo xamne sax dëgër lo ko bu liñ koy défé bu ñu ko am ñaata nit lañuy dégg ñoo naan ah ñun de taawu ñu añ ana bu ne fa déssé dara rek yoot ñu lolu dëkk dëkk ay nit ñu ñew doole dañ ko faral di ko gis bo woré na xif bobu ngay ñam bo woré na xif bobu ngay ñam dana la may yërmane ci ñoy dana la may yërmane ci ñew doole yoya ba dañ ne ah lek ñi ñi lañu dëkk ba dañ ne ah lek mo ñi mo def ni ñi ñoo mo dëkk ci ba def nek xif ñi la metté wa ana ñi nga xam dañ ko dëkk abum lu mëna xamne bu ñu añé li jëpp li nga xamne ñaan bu ñu añé li ñu rër wala añ baye dess rek ñu tibbi te luñu réré sa yermane dana yokku ci ñoona xamne koor dal madrasa la bo xamne naam dal koor dal madrasa ma nga école la bo xamni dana jangal nit lu bari dana jangal nit lu bari jangal nit ci muñ dana jangal nit ci muñ
teju manona lek manona ndax teju manona lek wala manona nam manona def lu sok manona def lu sok nga am degeuru yoyep doko def nga am degeuru yoyep doko def lolé ak muñ ak muñ rek mo la ci mëna genn lolé ak muñ dong mo la ci mëna genné lila lew nak bo dewe bu mën ko bu te lila lew nak so wa so dewe bu mën ko muñ dana la jangal nga mëna muñ lila lew dana la jangal nga mëna muñ li nga xamné lew la seeni cer mo ngi ci jamu yalla cer bu nek lag na ci jamu yalla
nga xamne ni cër yi ak xol dañu am ak dugalante ndax kenn bu nga xamne ni cër yi ak xol dañu am ak dugalante limuy def ci cërëm day jéxatal ci xolam nit ci limuy def ci ay cërëm def yoyé day jéxatal ci xolam ni xolam mel tamit day jéxatal ci ay cërëm ni xolam mel tamit da fay jéxatal ci ay cërëm ndax lamu def rek lay seex ndax lamu def rek lay seex wax lu bon kepp boko xamni man damay kaf rek wali sama jikko boko xamni man damay kaf wali sama jikko akay jikkom nit la da ca mom rek noné lay mëna waxé noné lay mëna jëfé nga xamni koor gogou ñi ci ag ni ag bokku ci asfiya wi dañi ag bokku ci ñu tuddé bokku ci ñi nga xamni dañuy set wi soga mana am nak ak joko ak sen borom ba soga mana am nak ak joko ak sen borom subhanahu wa ta'ala yalla xecc len ci yermande jegel len bopam bañu bok ci muqarrabune nga xamne ñoña lepp lu dul yalla woor nañ ci lola woor nañ ci minde yeb woor nañ ci aduna woor nañ ci aduna woor nañ ci daraja woor nañ ci alal woor nañ ci lepp lu dul yalla yalla rek lañuy jëflanteel jamono bu nek sen muraqaba ci yalla du dakk sen muraqaba sen borom du dakk mu koor la bo xamne da naka mën na le buñu doon jamono bu ñu koor gi gëna mag nak koor gogum nak moy koor gi gëna mag waye ku ci mën ta agga tamit waye kepp ko xamne mënu ca agi ay afran min al basar may tu nak koor gogu benn du benn ci mindeew yalla ñu am tawfiq mën ta ag bari nañu koy waxe ta fekk seenu ko sax ni ba ak koor ñaar gi na su boba da na baax bu yeewu ñu ag ci ba nga xamne ni benn ci yeewu mëna am ndax ñu dëkk ci mom taxu tamu ndax bu jëk ci mom taxu tamu waay bu ñaar ak mom ñoo dañuy wor ci ci yépp nak ko nga def di nga bok ci ñi taxé ëlëk bu ñaar gi nak bu ñaar gi nak da nga taxé non seulement waay di nga am bonus ndax di nga bok ci ñi nga xamne dañ am ru'ya ëlëk yalla da na leen gardel ci aljanna waye dana jotaay ak ñoom ñu di ko gis mu di ñu gis lool nak mo dakk aljanna ndax bo du gon ci palé bi lu ne ñu defal la ko ci yiw te borom palé bi daal ne doon te yaa ci palé bi bu la so baa do ma gis so xol na dese sedd waye ki xewlo xewal yoy yep nak am teranga yi mok yalla ñu bokk jotaay am teranga ci tonne mok yalla ñu bokk jotaay koku de mo upp teranga wax deug yalla kon nañ gor gor ci ko su jotté ñu yëg ñun ñëpp ni formation amna yalla da fay ful jëf yi ay ful yu bare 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 ci ay ful yu bare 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 inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bi khayri hisab inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bi khayri hisab niñ ko firé ni moy ñi wor dañ yalla fay ëlëk yalla bu ñi fay ëlëk day sot rek du ko lim day sot rek du ko lim waxante asawmu li wala sibihi waxante bi ni koor may koorom te ma ko fay sa mbok neena doomu aadama jinum yépp moko mo ko def koor illa sawmu asawmu li wala jisi bu ye koor nak mom man mako mom mako fay sa mbok ndax koor day melo yalla ndax koor day melo yalla yalla du lek yalla du lek lekato yawi lekato ginaaw yalla du lek du naan ginaaw yalla du lek du naan amna melo woko nuru amna melo woko nuru sama mbir la lolu motax mo ni ko sama mbir la ndax day jaamu yalla go xamne aw melom la ndax day jaamu yalla go xamne ni maw sunu borom subhanahu wa ta'ala bo
mom ko defé ëlëk yalla la koy fay mom ko ko defé ëlëk yalla la koy fay da koy fay ko pécé té bo amna ci ben buntu bo xamne ma nga al janna ñu koy wax rayyan buntu bo nit ñi wo rek ñoo jey du ba bu rayyan ko ta di ñoo jey du kon bu de dig ne mo ngi delu di ñu dekk ci ñu gëna gor gor ci wër yi ñena ziyare bi ñu def tamit da koy dugg rek ci fu jëf yi ziyare sa wasila ci wéré yépp la baax ziyare sa wasila ci wéré yépp la baax waye bo ngi ne ci wéru koor nak jëf yi day gëna yok tiyaba yi day gëna yok dañ koy gëna ful mom ni sa suugal koor yi ci joxe day bayyi ba wéru jëru mu tamale ko seddelé ngir dak ci yiw lu nekk ci bir wéru koor waye dugay tambali joxe ta wéru duggagul ngir xamné bu fekkon da doon nako joxe ci dudul ci dudul koor di am ben su ko joxe ci bir wéru koor nga dana ci am jooni wala sax do ko op na ay million loolu ci djublu ngir tiyaba ci gëna fulu ba ni nga xamanteni non lañuy def di dak aw yu ci mom bitt ko dox momit non lay dak ay yi ci bokk juri ci di len ko dox di len yone ay sukar ak ay barkelo ndax tiyaba kenn du ko dara ndax ko ñu jëm moy Allah kala lo bari la bari la dëgg gis na dékété yo amon ko occasion sa bay lé jé nga gënon am ko waro na gëna bari la ñu gëna gor gor lu nak ci gëna bénno ñu gëna nekk bén ñu subhanallahi khidmatu khadim ñu gëna def liggéey bi yalla bi bu suñu ité moy lan ñu fexé ba diiné yalla ji tassaro té loolu li ñu koy may du lenn dul ñu nekk wén say rek di yëkëté ko di tégandoo sëriñ bi né li mu digal ñu mu ko défé li ñu ko lepp yalla ñu ko débal té dundu nit nak loolu do nga ci am moy fexé ba liggéeyal yalla ndax nit yalla ceppelu ko ci suuf ngir mu melni malay di lek ak anam ak jaxaso dedet lolu malay ñoko mom waye yalla dañu fay indi ngir ñu nekk khalifa am ci suuf ndax lu suuf yépp lu fa wara jak ñun nit ñoo wara jakal itte jori nak képp ko wara am lek ak na ak fo dekk rek lek sa ité waye sa ité dana wessu fofu yépp xamni amna bour bo xamni mo ngi tek ko te daf no ligéelo te jumtu ka yi ko war ligéelé yépp ay jumtu ka yam la boko ci ligéelé dello nga nar ba xorom dello nga nar ba xorom boko ci ligéelu bu fekké te ligéelu ko ci nak war amna dé goré di amna dé ndax bu dé sa jëm ji ndax bu dé sa jëm ji mo la bind li ci ne lepp ci ay carton moko ci def li ci nek lepp ci carton yalla moy ko ci def lu ma la defal mako rek lepp lu ma la defal mako rek dafa melni yow defo ci dara dafa melni yow defo ci dara mo la wajal ba nga jax musolo ko sant bu dé sa alal ji mo non na la bañe wërsegal benn dara lo fi jëfëndiko rek ci wërsegu yalla la ko kon lepp fi jam di jëfëndiko rek ci wërsegu yalla la ci suuf ci luñuy lek wala luñuy naan wala luñuy tak wala luñuy sol wala luñuy dëkke yoyeya ci wërsegu yalla la bok lu ca may rek dox sa digënté ak yalla Allah way loola bu dox sa digënté ak yalla shaytan nak leg leg mo rafetal yoyu ba yoyu dox
ba yoy dox digënté jambi ak borom nga xamni yoy day nekk ben rido bo xamni day mur xol bi ba anwar rabbani xol ba dootuko mëna gis muy banex yu bari yoy nga xamne banex yoy jigen ci la bok amna ño xamne jigen rek mo seen yitté duñ tok genn guddi te genn ñu sét ay digeen mën ta ñak nak alu ci bari loolu banex la bo xamne sétane jël ko rek dara waye amna ño xam sa dañu ag na amna ay soxna mëna tok ci seen soxna waye sétane dañu di gëm lo ni soxna sangam de mo daq ci soxna lay ba tax ñu genn di dem ba tax nak ñu bayyi ba seen soxna di seen soxna yoyé la saytane rafetal ci seen xol bañu bëgg ko bam dox seen digënté amna ño xamni njaboot gi le saytane rafetal seen gëd bañu bëgg ko bam dox seen digënté yalla ñaar yoy yëpp alquran neena fitna la te ñaar yoy yëpp alquran neena ñu fitna la innama amwalukum wa awladukum fitna innama amwalukum wa awladukum fitna su ko defé am na ño xamné alal moy li nga xamné mo dox seen digënté seen borom bank ba dal denc na fa nangam mi yow tabax na nangam mi kër ma ngek na ci mi auto yoy mo neex ci seen xol ba xol bi ag ci amatul banexum yalla sunu borom yoy rek lañu rawante muy keur ga pata bank ni mel ak bank xort bank ma yi nga xamni serigne bi wax nañu ko yeb teunkel yalla teunkel nañu ci ben ay rek muy zunyanin nas ak ko shahwat minan nisa'i muy jigen ni banena moy njabot wal banena moy njabot bi wal khanaatir mo khantara ci moy xetu alali wal khanaatir mo khantara ci moy xetu alali wusuwe khalis bi motax mu leral ko mina wala bol ci da motax mu tek ci ak leral dal ni mina dhahabi wal fidda ñen ni war way moy sen kiray ñen ni war way moy sen kiray war way bu genn rek dañuy bëgg am bu mel non dañuy bëgg am bu mel non ko ne nak ñu daara ko fa wané ko wané nak ci am nay war waay lu dess ba xamné ha di ngi legi soppé auto lor may wal khayl musawwama legi né na fasi moy auto yi moy li nit la waaje dama na bobu fas moy li nit da waaje day daan gis jamono yoyu fas wo xamne day taru du fuddal tangi fuddal gengir demal ko rafet defal ko tek ko rafet ci la buri da war legi nak lolu auto yu lix yi ñoko fi wut Mercedes ye Rancie ci la ñi li fogo yo legi lolu moy wal khair musawama tek ci wal an'am am na ño xamne jur rek xar yek nak yek bay yek gëre rek ba ci la bari la rek lor rek mo ngi ci am na ño xamne walu mbay mo dox sen digënté ak yalla nu tooli gëna bari rek da sax nak tool yoy yi ngi bari bari di gëne ak yalla muy asaka ci tawal dañuy dajal muy gëna bari rek fu ñu gor rek ba tool yoy yaatu ñu jallat keneen yalla da na gis ngeen yi ma len li man yeb zalika mata'ul hayatid dunya xew aduna rek la xew aduna rek dafa gatt nit di dundé ak fiñ koy teurele di ko dogali fi nit di dundé ak fiñ koy teurele di ko dogali gatt na gattaay bo xamné lo fi fukare wo rek leen nga ñak leen nga ñak loola kon bu dé digi né na lañ jog li ci yalla bi muy suñu itti ci gëna kawé naam sax ñoo ngi ci bu baax
waye li day ak soñi ñeñ ñun ñep waye ne ngi ci daara yi waye ñoo ngi ci daara yi daara gi yena ko yor daara gi ñoko yor yena yor juma ji ñoo yor juma ji faju kay bi fi nek yena ko fi def faju kay bi fi nek muy hôpital bi ñoo fi def le fi nek lepp daal yena ko jëmmal li fi nek yépp daal ñun ñoo ko jëmmal jëmm suñ borom rek tax te jëmmal giñ ko jëmmal jëm yalla rek tax bi jëmmal lo daara gi ay julliti yalla ngi fi mokal bude daara gi ay julliti yalla ñi ci mokal teer yalla ci alquran tay ñen gi defal na jox ngeen juroom ñeenti talibé seen diplôme ren gi jox na juroom ñeenti talibé seen diplôme yi tek tan mokal na alquran ñeneen ñu tollo ñu xane ñu mokal lañu way xañ na dañ leen ci gëna top ngir mokal di gëna te am na ñeneen ñu tollo na ño xamni mokal na waye dañu toll rek di rek manam gëna la taxal rek waye toll na non ci mokal lool lepp wa kuréel gi ñoko gaddu te lool lepp nun wa kuréel gi ñoko gaddu waye nak duñu doy lool waye nak ku dëndi gi ne lool limuy nuru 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 dara bu ñu doy lool de ñu toll rek nañu japp ne mën nañ ko wess fu ñu toll rek nañ japp ni niveau bi ñu nekk war nañu mëna ag ci niveau bu gëna yéggo ndax yi yalla jox ci katanu yaram ci katanu yaram ak katanu alal ak katanu alal suñ ko ko delo wul rek suñ ko ko delo wul rek lool moy goré gi lool moy li ñu tuddé goré gi dañu wara goré ak yalla té ñun nak suñ digg ak yalla dañu wara goré suñ digg ak yalla dañ tan lañu kër bo xamni yalla dañ tan lañu kër bo xamni mo gëna sax mo gëna sax mo gëna yagg mo gëna yagg mo gëna yaatu di fop mo gëna yaatu di fop mo gëna bari ay xewal mo gëna bari ay xewal ci liggéey kay rek la am ci mom barku liggéey kay do ko lay wara japp muy aduna dañ fay jaar rek ngir liggéey yalla dañ fay jaar rek ngir liggéey yalla kun fi dunya ka annaka gharibun aw adul sabir da fa ne yent dafa wax ne nga nek ci aduna bu melne ab ab doxandem yent dafa wax ni yow jambi nga nek ci aduna bi nga japp sa bop comme doxandem doxal ñeem moy ñu tukki xamna masalan tay day dem ba ci ben aéroport mu escal ko xamne day tukki dem ba ci ben aéroport mu escal fa mu leer ko ko la yagg dara benen wal ñu jël mu leer ko na ñe ba la yagg dara benen vol dina ñu jël ko ay aw aabiru sabil moy aw aabiru sabil da doon tukki dekk dekk nga xamne ko doon tukki dekk ak dekk ñew ba fenn mu escal ñew ba fenn mu escal benen avion wara ñew yobbu ko wala benen auto benen avion wala benen auto ñew yo ko jël yobbu ko escal lu neex neex xaw mu escal lu escal ba neex neex war na xamne legi mu jël war na xamne legi mu jël ndax avion bi koy jël ci wala auto bi ñew jamono bu ne nak malakul maut malakul maut ñi ngi ñew di yobbu nit ñi ñi ngi ñew di yobbu nit ñi wala mu duggal rek mo la mu duggal rek war bi mu yor fess mu yobbu len ñew jël ci ñeñ mu yobbu len wacce ne ñewal jëlal bol bi ñewal jël ci ñeñ yag yag dañu jël ñun ñep wa yag yag dañu jël ñun ñep yobbu ñu ci fa nga xamne moy destination bañ jëm yobbu ñu fa nga xamne moy destination bu ñu jëm moy jublu way bañu taxona jox moy jublu way bañu taxona jox moy alakhirah moy alakhirah dañu dole gor gor lu kon ko jëli ki ne dañu dole gor gor lu né mo ngi del di sant ñepp di gërëm ñepp teranga yi ngeen fi indi néna teranga yi nga xamni indi ngeen ko fi mo ngi ñaan yalla nangu ko mo ngi ñaan yalla yalla mako yalla nangu ñu ngeen koy def ak mu jox ñi ñu koy def ak mu jox yalla yalla nangu leen yalla yalla nangu leen defal leen jabar bu barkel te demal ñu jabar bu barkel demal wax amin njabot bo xamni ni ñu taxawé ci liggéey bi ñoom njabot bobu dañu ñew wuutu ci liggéey bi da tax lu xam na yalla yalla fekk suñu fa bu baax yalla yalla yok suñu wër yalla yalla dana yaatal suñu wërsel te lolé lepp muy wër gi wërsel wër lepp mu ne def ko jumtu kay bo xam ci liggéey yalla shaytan yalla bu ci am wenn yoon Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
amin. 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 Amin